est-ce que dañu agressé Maimouna Ndour Faye ba fii may waxe yow am na ay nit yu koy sikki sàkka lan moo tax ñu agressé Maimouna Ndour Faye ak kan moo ko agressé ndax dañu ko agressé ngir bëggu ko rey wala dañu nekk ci dëkk bu màkki sécurité boo xam ni képp ku guddee sa bakkan mi ngi ci risque sa alal tamit mën nga ko ñàkk ndax dañu lay agressé ci benn koñ boo xam ne si nii agressé nañ fa ñaari nit Maimouna Ndour Faye moo nekk ki ko ñetteel wala ki ko ñeenteel ndax benn journaliste la buy wax dëgg ñu agressé ko bëggu ko rey wala nga xam ne ñàkk sécurité bi askan wépp di dund surtout waaye sénégalais bépp di ko dund moo dal ci kawam ba nu agressé ko déedéet ndax ci tàng-tàng bi rek le président bi réagir ci jamono boobu ay ndaw yu bëri deeneen ci gaal yi fële ci diwaanu Ndar ci jamono boobu ay ndaw yu bëree bëri deeneen ci manifesté wi ñuy xaar kàddoom ba fii may wax ak yow dégguñu ko njiitum réew mi ku man nitam la te télé askanam bu fekkee ni nitam la moom du la seetaan ngay daanu waaye bu dee askanam la da koy wan ginnaaw li weesu démb rek wane na ko jamono bi nga bàyyee ndaw ñi nga téewoon ci kaso bi moom mu taxaw ne ñi nu bàyyi ñooy doon rey askan wi ci jamono boobu la nu ko agressé dinañ ci tuumaal ay gor dinañ ci tuumaal tamit opposition bi kan moo gën a fés ci opposition bi ki gën a fés ci opposition bi am na ay noon ci opposition bi yéen a ngi dugal Sénégal ci lu Sénégal talul yéen a ngi dugal Sénégal ci lu Sénégal yëgul